la woon ah soxna si kaay my boy come on yow come on here dama la fekk ngay dama yem si benn imam yow tamit di nga témoigner action bi dama yem si benn action expliquer xale bi benn xale bu góor moo ko romb fii muy jooy nee na bi muy dem jumaa daf ko fi romb muy jooy mu ngi ko fi romb neen depuis 1 heure waaw xale bi di jooy actuellement 2 heures la pendant 1 heure de temps 1 heure et quelque quoi la romb xale bi 2 heures 22 minutes waaw moom mu dem julli ji oññeeku ñëw fekk xale bi jooy mu taxaw fii oo ma ne ma kaay nga dimbali ma ci xale bi nee na versement mu réer ma yëkkati téeméer jox xale bi pour mu dem sëriñ yi nañ jàngal xale yi ñu bàyyi yi ñuy def xale bu ndaw nga téye ko di ko yëlwaan lool te beneen bi waajur yi nañu téye seen i doom waajur moo mën a dimbali doomam man su ma xëyee ba yem ci xale yu ndaw yi damay jooy parce que nga gis xale bu tuuti ko am ay ñetteel samay doom moroom kii ñuy daw fu ma leen gisee rek sama xol day tooy am naa ci xale yoo xam te nañ dem ba dañ ne maa ne yaay parce que dama leen di jël fat leen parce que dama xool sama njaboot waajur yi nañ téye seen i doom nañ dimbali seen i doom sëriñ yi ñu bàyyi ñu ñu exploité ñaaw imam ziar naa leen jaa ngeen jëf waay waaw bismillah waaw imam waaw bismillah sanga bi waaw imam waaw imam li nga yemoon nii rek action bi nga yemoon rek waaw action bi témoignage waaw moom ñoo ko gisandoo rek benn xale lañ fekk fii muy jooy nee na liñ ko laajoon ci versement moo réer muy jooy nag si la si soxna si yemee nag ma yem si soxna si daal di génne téeméer après jox ko après loolu kay la continuer dem xam naa bu fekkee ne yóbbu liñ koy laaj bu ko yóbbuwulee dañ koy dóor waaw parce que war nañu tamit ràññee ñi nga xamante ne ay daara la ak ñi nga xamante ne duy daara parce que am na ñoo xam ne dañuy jël xale yi di leen utiliser pour am si ñoom xaalis bu fekkoon ne jàng rek moo leen tax am na heure bu ñuy yelwaane ak heure bu dul yelwaane moom mënuñ ñàkk mais am na heure boo xam ne mën nañ ko yelwaane am na heure boo xam ne mënuñ ko mais heure bii si naaj bu tàng bi depuis 1 heure ba léegi ba ay 2 heures nangam xale bi nekk si naaj di jooy ne bu amulee lu mu yóbbu dañ koy dóor loolu tamit kenn bëggu ko quoi kenn bëggul it sa doom mel noonu